teelu bunt bi ci burdatul madih dañ leen di indil genn xasida goo xam ci masrabu saafi fii madhi Mustafa al Kaafi di xasida goo xam ne dafa sori lool ci maami yonent bi alayhi salaam ndax xam nga yonent saa salaam dañ koo tànnal ay wéjur tànnal ko ay maam nekkul ni maam ju nekk ko meññi baay bu nekk ko meññi wala ndey ju ne ñooñu nag junjoon naa ko keroog ci waxtaan wi nga xam ne nee naa téere Muhammad Rida boobu mu bindoon wala boo demee ci Safa ñoom ñëpp tagg nañ ko waaye nag day wesaar Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu indi ci boo xam ne nazmi yàlla way ko wayu kawe xam naa tey jii moom laay def mu nekk njiital gi bala may dugg ci bunt bi dafa tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman haza al masrabu saafi fi madhi Mustafa al Kaafi bismillahi ci tudd turu sunu borom la ñuy tàmbalee sunu wax suñu jëf arrahmaani kii xéewal xéewal yi di ji arrahimi tey xéewal xéewal yi sewi wasalla yàlla na dool tedd nga allahu yàlla ala sayyidina sunu sang muhammadin muhammad wa sallama te mu doolu ko wóolu tasliman ak dooli wóolu haza lii al masrabu saafi mooy naan gu sell fii madhil Mustafa al Kaafi ci tagg yonent salaay salaam maa xam si mooy al Mustafa mënu tànn al Kaafi te aji fekk tàmbalee alhamdulillahi muulil xifzi wa safari man kaana fi xadarin aw kaana fi safari alhamdu cant lillahi ñel na yàlla muulil xifzi may méngale ak wattu wa safari ak tuufu ca la nga bëgg kum koy méngale man kaana fi xadarin man koo xam ne kaana fi xadarin mu ngi ci ab teewaay aw kaana wala mu nekk fi safari cib tukki mu ni maa ngi sant sunu borom mi nga xam ni kaaraangeel ku tukkee ku teew ak seen tuufu mooy am la ñu bëgg ci moom la nekk suma salaatu bi taslimin yuqaarinuha ala alladi madhuhu aya zawil fikari suma salaat topp dooli teral bi taslimin ànd ak dooli wóolu goo xam ne yuqaarinuha dana àndanteeg moom ala alladi yàlla nekk ci ka nga xam ne madhuhu tagg ko aya lott na zawil fikari waram xalaat ya aya lottal na zawil fikari waram xalaat ya tub maa ngi julli tey selma ci ka nga xam ne tagg ko dëgg ñi am xel sax mun nu ko lott nañ ca muhammadin sayyidil atbaa'i wa ru'asa al mustafa al mujtaba saafi min al kadari muhammadin muhammad mooy turwa sayyidil atbaa'i njiital way topp ya wa ru'asa ak njiit ya ña jiite ña topp ñëpp mooy seen sang al mustafa mooy kanu tànn sell lu ne ñu tànn la ca gën a sellaat al mujtaba tey kunu tànn xëcc itam moo xam si tànn ay nujaba ñu fekk ci seen biir tànnaat ci keneen kooku mooy al mujtaba sunu boom wax yonent bay faj tabaahu mooy sunu boom tànn na ko boole ko ci saalihiina yi waaye yonent sallallahu alayhi wasallam moo jiitu ci mboolem ñooñu ñu tànn googu xeet tànn as-saafi may aji sell min al kadari ci taq-taq zaaka al karimu allazi ma zaala muntaxaban min afdali nnaasi mus ansaahu sul xadari zaaka ki may wax al karim mooy aji tedd allazi ja nga xam ne ma zaala musula deñ muntaxaban di tànneef min afdali naasi ci ñi gën ci nit ñi mus ansaahu depuis diirub bam ko sàkkee sul xadari borom dogal yi mu ne yonent a ngi noonu boo xam ne mësta jaar mukk ci yaay ju yaafus wala baay bu yaafus diirub ba ko sunu borom tànnee bind ko rek dara ko da koy jaarale ci baay yi gën ak ndey yi gën nadbun karimun salilun min karimin salilin min kiraamin xiyaarin saadatil usri nadbun karimun salilun min karimin salilin min kiraamin xiyaara saadatil usri si mu ne nadbun ab sang la karimun bu tedd salilun te jokk min karimin ci ko tedd salilun te doomoo te sëtoo min karimin ci ko tedd salilin bu sëtoo min kiraamin ci way tedd xiyaarin tey way tànneef saadatil usri tey seeni sang jamono doom la jot ab sang la bu ay sang jur yu tedd yoo xam ne ñoo masa moom seeni jamono xadistu fii min shirafin ma ata ahadun minhum bi faxisatin trois anil ashari xadistu fii tànn nañ ko moom yonent bi min shirafin ci ay shérif ñu tedd cosaan ma ata dikkewul ahadun kenn ci ñoom wala ma ata dikkewul ahadun kenn minhum ci ñoom bi faxisatin ci aw ñaawteef trois wu dee fi gis anil ashari ci ñaawteef yi dañ koo tànnee ci ñu tedd ñoo xam ne boo wàññee ay maamam kenn mun leen a xase dara ay baayam noonu ay ndayam itam noonu bal kulluhum min nikaahin la sifaha kama xaka sawul ilmi wal irfaani fi siyari bal waxal kulluhum képp kenn ci ñoom
min nikaaxin mu ngi bàyyi koo ci sëy bu dagan min nikaaxin mu ngi bàyyi koo ci buum laa sifaaxa amul kenn ku bàyyi ko ñoom ci sifaax maam ci njaalo kama xakkaani ki mu nettalee sawla ilmi waram xam-xam ya wala irfaani ak way xam ya fi siyeer yi ci siira ñoom ñëpp nett nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul jenn maamam ju ñuy tuumaal safaan mu jàll nag ci way ay maamam ni muhammadun najlu abdullahi man nasabu li saybatil hamdi najli hazimil wasari muhammadun seydina muhammad najlu abdullahi mooy doomi abdullahi man ka nga xam ne nasabu askanale nañ ko li saybatil hamdi ci borom bi jaabu barkel bi najli hazimil wasari mi nga xam ne mooy doomi hazim ma nga xam ni wazir la woon njiit la woon wahuwa ibnu abdi manafin wahuwa ibnu abdi manaf ibni xusayik wada kabnu kalab ibni murratin aqil xafari wahuwa ta moom hazim ibnu abdi manaf mooy doomi abdi manaf ibnu xusay may doomi xusay wa zaaka te xusay ma moom ibnu kalabin mooy doomi kilab ibnu murratin mi doomu murra aqil xafari man doon dàqantale xafar waxam ne kaabi salilin lillu ayihimu saakab nu xaalibi fihrin saakab nu xaaliba najli fihri ni zimari waxu bnu malikin il maarufu muntasiban li nadri najli kinaanatin aqil fajari sëñ bi nee na bi ni moom fihri moomu wala murrata moomu mooy doomi kaab di doomi lu ay di doomi xaalib di doomi fihrin maa nga xam ne ak zamir la woon zamir mooy jàmbaar man waxee ni xafar ko xam ci mooy mujiir ku nit ñi wekk seeni mbir mu leen koy doxal maam yonent yi la tàmbale kum jeexalee ne alwazar ministre la woon comme ci bii jamono mooy ku bari woon bànqaas yuñ ko dénk alxafar doon mujiir kuy dawalal nit ñi seeni mbir azimir di jàmbaar wa zaaka kooku itam najlu xusaymata mooy doomi xusaymata ibnu mudrikati mooy doomi mudrika salil iliyasa di doomi iliyas man ka nga xam ni yun ma def na ko dàkkantele ila modar ci modar turam dëgg-dëgg iliyas la waaye booy lim maam yonente yi iliyas lañ koy tuddee wa zaaka najlu nizar ibni maaddihimu salili adnana sal mahfusi fil xabari sëñ bi da koo tënk ci nu gàtt rek wa zaaka ta moom najlu nizarin mooy doomi nizar ibnu maaddihimu doomi maad doomi seen maad ga salilu adnaana mi doomi adnaan sal mahfusi manu sàmm fil xabari ci xibaar yi nga xam ni daal lu wér la ci maamoo ci yonente bi ci moom si mi nag jàll ci tagg yonente bi ni wa huwa alxabibu allazi min ajlihi xuliqat xalaiqullahi kal amlaaki wal basari wa huwa alxabibu mooy soppe allazi ba nga xam ne min ajlihi ngir jëmmam ngir moom xuliqat la ñu bindee xalaiqullahi mbindeefi yàlla yi kal amlaaki ni ki malaaka yi wal basari ak mbindeef yi ñoom ñëpp dañ leen a bind ngir yonente bi ndax foofu la yem déedéet wa ka samawaati wal ardina xaatibatan wal barri wal bahri misla reyxi wa sajari wa ka samawaati ak ni ki asamaan yi wal ardina ak suufi xaatibatan di lu ñu xutba itam lu ñu ñëpp d'accord ni wal barri ak jéeri ji wal bahri ak géej gi misla reyxi ni ki ngelaw li wa sajari ak garab yi wa hakazal jinnu ni ki noonu itam jinne yi aydan ba tey ma baha imiha ànd ak bàyyima yi wakal jamaadaati ak ni ki jamaadaati mooy liy dund te amuñu roo misla napti ni ki gàncax gi wal xajari ak doj yi min nuurihi kullu nuurin saatiun bi sana nuuru nujumi wa nuuru samsi wal xamari min nuurihi ci leeram la tukkee kullu nuurin gépp leer saatiun gi aji fent bi sana ci leer wala saatiun bi aji jolli bi sana ci leer nuuru nujumi leeru biddiw yi wa nuuru samsi ak leeru jant bi wal xamari ak weer ñoom ñëpp ci leeru yonent sallallahu alayhi wasallam lañ leen bind wa huwa alqiyaasu allazi min ajlihi ruhimat xalaiqullahi bil inzali bil matari wa huwa alqiyaasu allazi mooy xetleekat ba nga xam ne min ajlihi ngir jëmmam ruhimat la ñu yërëmane xalaiqullahi mindeef yàlla bil inzali lil matari ngir wàcce leen ab taw salawatullahi wa salaamu alayhi bu dee ci ngëneelam la nawet di amee wa huwa alxalimu allazi wala wa huwa alkarimu allazi lawla ximayatuhu la jaati naaru ahlal kufri bi sarari wa huwa alkarimu allazi mooy aji tedd ja nga xam ne lawla ximayatuhu bu du woon kaaraangeem bu du woon kiiram
la jaati naaru sawara dikk lakk kon ahlul kufri ñooñ weddi bi charari ci ferñeentam yooyu ci seretem googu yéen saa salaam suñu borom daf ko waxoon ni maa kaana laahu yu'azibuhum wa anta fihim suñu borom du leen mbugal mukk fi yeeg yaa ngi ci ñoom loolu nag day wax ne mooy ku tedd koo xam ne fa suñu borom daan jaar ak xeet ya jiitu woon weddi seen yonent moom xeet wi ànd ak yonent fekkee yonent moom nee na ko yow yaa tax duma wane sama mbugal ci ñoom wa huwa alxalimu allazi law laa tasabbaruhu la tabba min duni xarbin kullazi batari wa huwa alxalimu allazi mooy aji lawet ya nga xam ne law laa tasabbaruhu budul ak muñam la tabba dana toskore kon min duni xarbin ci ludul xare sax kulli si batari jépp aji jayu mbooleem yéefar yi salawaatullahi wa salaamu alayhi am na mbóot moo xam ne dafa muñ ñaanu ko ndekon mu alag leen ñoom ñëpp ni nga xam ne yonent yi ñoom ñëpp alagoon nañ seeni xeet ci ñaan dong te loolu ci barkeem lañ ko amee waaye moom nag mës leen a ñaan mukk yàlla ndax muñ gum mën a muñ ak lewet gum lewet wa huwa sujaa'u allazi lawla sajaa'atuhu lama gadal yawmi ahlul xayri fi zafari wa huwa sujaa'u allazi mooy jàmbaar ja nga xam ne lawla sajaa'atuhu bu du woon ak njàmbaaram lama gada du xëy kon al yawma tey ahlul xayri ñooñ baax fi zafari ci am lañ doon bëgg bu doon a yonente bi nit mënta góorgóorlu ba am ci yàlla dara bu du woon ak njàmbaaram googu nit du góorgóorlu mukk te am ci yàlla ndax fu waay di teg ab tànkam moo la ko wax wa huwa al mu'inu allazi lawla mu'anatuhu la saara ahlul huda fil qusri wal xabari wa huwa al mu'inu allazi mooy aji dimbalee ji nga xam ne lawla mu'anatuhu bu du woon ak ndimbalam la saara dana mujj kon ahlul huda ñooñ jub fil qusri ci perte wal xabari ak toskare bu du woon ak yonente bi ñu baax ñëpp dañ gëlëm dañ perte dañ ñàkk itam wa huwa allazi sajadat sharhun lahu wa shaka lahu ba'irun shaka sil aqli lid darari wa huwa allazi mooy ka nga xam ne sajadat su jootoon na sharhun ndengeñ ya mooy garab yu mag ya lahu ci moom wa shaka te tawat lahu ñeel ko te jàmbat ci moom ba'irun mbaam ma shaka sil aqli tawat lug borom xel li darari ngir lor gunde ko loolu sallallahu wa sallam alayhi mas naa rombu am gilleem nga tawat ci moom xamal ko ni lahu ba'irun gilleem mas naa tawat ci moom ni ko daal kii ma moom daf may war di ma bayloo di ma dóor maanaam tawat ko yent bi salawatullahi wa salaamu alayhi mel na ko am xel loolu nag sëñ bi waxaat ni ci kiimaan yi la bokk wa huwa allazi jaahu zabyun yukallimuhu wa dabbu kallamuhu taklima mu'tabiri wa huwa allazi mooy ka nga xam ne jaahu dikkee woon na ko zabyun kéwél ga yukallimuhu di waxanteeg moom wa dabbu mbëtt ma itam kallamuhu waxoon naag moom taklima mu'tabiri waxi kuy xalam wa huwa allazi shaqa tasdiqan lahu xamarun wal jismu xanna lahu taswita si xasari wa huwa allazi mooy ka nga xam ne in shaqa xaroon na lahu ñeel ko xamarun weer wa tasdiqan ngir ak dëggal wa huwa allazi mooy ka nga xam ne in shaqa xaroon na xamarun weer wa tasdiqan lahu ngir dëggal ko wal jismu te ëkk ga xan na onk woon na lahu ñeel ko taswita si asari maanaam baat bu ràññ ko taswita si xasari baatuk aji biral yonent saa sallam dafa am ëkk goo xam ne daana ca wéeru bi ni yeesalaat ñu toppale ëkk ga yuuxu gu ñëpp digg wa huwa alladi majja fawqal biiri wartafaat miyaahuhu kartifaa'il mawji fil xabari wa huwa alladi mooy ka nga xam ne majja tifli woon na fawqal biiri ca kaw teen ba wartafaat te yëkkatiku woon miyaahuhu ndox ma kartifaa'il mawji ni ki yëkkatiku duus fil xabari ca xibaar yi yonent saa sallam teen boobu nga xam ne mooy biirul mu'na xare Tabuk lu gudd la sax xaju fi rek waaye ban ñëwee jox ko ndox mi ba mu ñaanee ñu sotti ko ca ndox ma daanaka dañoo digg muy bëx-bëxi yamatul ci kenn di jukki waaye ndox mi day bëx-bëxi bay tuuru ci suuf bay wal wa huwa alladi la azala dahra madihahu xisan ala zikrihi qad xaaza min siyari wa huwa alladi mooy ka nga xam ne la azalu dahra du ma deñ benn jamono madihahu di ko tagg xirsan ala zikrihi ngir xër ci tudd ko ak xër ci fàttali ko xad xaaza nga xam ne làq na ko min siyari ci siira li mu
moom dafa neex a fàttaliku léppam day lu baax loo xam ne sëñ bi nee na mu duma dañ mukk ci jamono di ko tagg ngir xër ci ngir xër ci waxtaane ko li muy maye ci ay xéewal laa qasda addillasi qad xaaza min sharafin li anna dalika aya kulla muftakiri laa qasda addillasi jubluwumaa lim la nga xam ne qad xaaza làq na ko min sharafin ci tedd nga li anna dalika ngir loolee mooy lim làq yëpp ci ay tedd nga aya lottal na kulla muftakiri jëpp aji xalam loo ñëw xel sunu borom a dogal yonent bi mëne su ko takk ni mu amee ci sharaf ci tedd nga fa kayfa yamdahu xalqun wa xaaliquhu ajram tidaaxan lahu fi muxkami suwari fa kayfa yamdahu naka la koy taggee tagg wam yellool xalqun mindeef wa xaaliquhu te ki ko bind ajram tidaaxan lahu dawal na ak ay tagg jëme ci moom fi muxkami suwari ci alquran ci saaram yu nose yooyu wa huwa safiu la si nee na kon kenn mënatu koo tagg ba mu saf ko kenn mënatu koo tagg lun ni jar na ab dayawum luñ ni lii moom kenn mënatu koo wax ndax la tax mooy yàlla mi moom ñëpp daa xas ba tagg ba noppi kon kuy taggate da ngay wax ne day barkeelu waaye mënu koo tagg nam toll wa huwa safiu allazi abqi shafaatuhu inda al mamati wa yawma safi wal kadri wa huwa safiu allazi mooy aji ramu ja nga xam ne abqi sàkku nanu noo ngi sàkku shafaatuhu ak tinoom inda al mamati ci waxtu faatu wa yawma safi ak bisub sell ba wal kadri ak taq ba bis bi nga xam ne ñenn ñi dañuy sell ñenn ñi dañuy mucc ñenn ñi taq yawmun yafiru min al mawludi walidahu fihi wa aynun min atbaai bil azari yawmun bis la boo xam ne yafiru dana daw min al mawludi ci kunu jur walidahu ka ko jur fii ci bis boobu wa aynun te bis la boo xam ne bil azari dana nekk ci wattandiku min al atbaai ci toppante bis la boo xam si itam bisub toppante la kenn ku ne da nga gis ku la koo yoreel ak jéem a daw waaye daw dafa tax a mucc yawmun yafiru qalilun min muxaalilihi yawmun turaami bihi niraadu bi sharari yawmun bis la boo xam ne yafiru dana daw qalilun ab xarit min muxaalilihi te kam xaritoolan yawmun bis la boo xam ne turaami des na sànni bihi ci bis boobu an niiraani sawara bi sharari ci ay ferñeent bis la boo xam ne sawara dana yebal ay ferñeent mu ñëw ci biir mbooloo mi fëkk fa ay nit yu sànni biir sawara wa dalika al yawmu laa yuxni banoona wala maalun siwa muxlisin lillahi musdajiri wa dalika al yawmu boobu le bis nag laa yuxni du jëriñ banoona doom wala maalun du caagine alal siwa muxlisin lu dul aji sellal lillahi ñeel yàlla musdajiri yuy aji jajju bis la boo xam ni doom du fa jëriñ dara bari alal du fa jëriñ dara lu dul koo xam ni ku jajj woon la sellal ay jëfam te yàlla tax wa dalika al yawmu laa yanji siwa wara'in qad kaana za tawbatin lillahi munzajiri wa dalika al yawmu boobu la bis itam laa yanju du mucc siwa wara'in lu dul aji sàmm qad kaana koo xam ne nekkoon na za tawbatin lillahi daa tuubal suñu borom munzajiri te aji jajju te aji maytoo def ñaawteef yawmun takunu xafaayal amri zahiratan li kulli si safahin ma kulli si nadari yawmun bis la boo xam ne takku daa nekk xafaayal amru lu nëbbu woon ca mbir ya zahiratan di feeñ li kulli si safahin ñeel jépp aji ñaawal ma kulli si nadari ànd ak jépp aji xool ànd ak ñëpp di gis maanaam mboolem lu waay jëfoon dana génn ñëpp teg ci bët yawmun bihi yaksifu rahmaanu awrata si shirkin wa awrata si fisqin wa di gadari yawmun bis la boo xam ne yaksifu bihi dana ca wuññi arrahmaanu yàlla awrata si shirkin ñaawteef yi ku daa bokkaal ak yàlla wa awrata si fisqin ak ñaawteef yi ku daa ñaawal mooy julli boo xam si faasix la wa di gadari ak naafiq itam ku daa wore yawmun bihi yasturu rahmaanu awrata si tawbin wa awrata si sidqin wa si shahari yawmun bis la boo xam ne yasturu bihi dana ci suturaale arrahmaanu buur ba awrata si tawbin ñaawteefi aji tuub wa awrata si sidqin ak ñaawteefi aji dëggal wa si seheri mooy sunu boom da bu waxee seen ñaawteef mooy dana leen muur mbalaan rek dana muur mbalaan ña daa tuub ak ña dëggaloon ak ña daa foog guddi yawmun yasiru jamiul xalqi xaatibatan lisil jalaali fa yujil kulla fil xadari yawmun bis la boo xam ne si yasiru dana dox jamiul xalqi mboole mindeef ya xaatibatan lisil jalaali jëm ca borom màgga xaatibatan di wax la ñu def fa yujzil kulla muy fay képp kenn fil xadari cib teewaay kenn koy da nga dem ba sunu borom ni ko maa jëfoon lii mu xool ba xam àjjana ngay jëm wala sawara yàlla nañ bokk ñi nga xam ne moom seeni téere yéen ni tënkalee leen yàlla noteel ndijoor lañ koy jote wala ci kanam
yawmun taqulu jamia rusli wal kurama nafsi si wal muntaxal muxtaari min modari yawmun bis la boo xam ne taqulu dana wax jamia rusli mboolem yonente yi wal kurama ak ñu tedd ñi nafsi sama bopp doy na ma si wal muntaxa ku du yonente ban tànn al muxtaari si wal muntaxa lu yonente ba nu sellal al muxtaari kanu tànn min modari mu bàyyi ko ci modar bis boobu kenn ku ne daan sama bopp doy na ma ba mu des yonente saa sallam alayhi yàlla nekk ci moom min salawaatin tukkee ci ay julli min salawaat laay tukkee ci julli suñu borom afdaluha ya ca gën a tedd wala ali ak ay ñoom wasaabi ak saaba ya maa daarat fiig sax nañu saw zafari di borom yi tuufu di borom yi sell julli gi ak sëlmal gi bu mu dak kon xasida gi laa ne woon naa ko dawal tey barkeeloo ko ci mbindum sëñ bi ci way mu way maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne loolu nag dina ma tijjil buntu bis bu nekk ma jël kenn ci ñoom waxtaane ko ba ma bëmbastal leen tàmbale ko ci maam yooyu nga xam ne néew na lu nit di waxtaane yonent bi boole waale leen ci waaye nag nit ñi dañ soxla woo xam seeni histoire ak jaar gi jaaroon ci àddina la ñu def incha allah